xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD Ousmane Sonko démb sorti bu mu def day daan na yëkkati ay tuuma teg ko ci kaw madame Aminata Touré moom mii day Ousmane Sonko nekkoon premier ministre bu Sénégal jamono ji muy président bu assemblée nationale daan nay def ay révélation xam leen ni madame Aminata Touré ci boppam dafa créé woon ay fonds ci boppam wala sax ay kees yoo xam ne mi ngi ko créé woon bi mu jiitee conseil économique social et environnemental muy CESE te jamono joojee muy xam ne ni benn loi encadré ko woon ci loolu yi lu toll ci ñaar milliards la daal di dëndeex lekk daal di koy dugal ci ay comptam loolu yi di ay tuuma yoo xam ni le premier ministre Ousmane Sonko wala premier ministre ba woon di Ousmane Sonko daan na koy yëkkati teg ko ci kaw premier ministre ba woon di Aminata Touré waaye nekkoon tamit ki nga xam ni moom moo jiite woon conseil économique social et environnemental ginnaaw loolee ñu ba daal di wax ne sax ci la problème bi juddoo ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di njiitum réew bu Sénégal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci loolu yi moom premier ministre Ousmane Sonko nag démb ci jàkkaarloo bi nga xam ne doon na ko def ak way taskatu xibaar yi di ab janoo bu mu doon amal ak ñoom daan nay def ay révélation yu bëree bëri ci yi nga xam ni daan nay am ci réew mi ci loolu yi sax daan nay ñëw ci 40 millions yoo xam ni doon nañ ko jox le président de l'Assemblée nationale ak 25 millions yoo xam ni doon nañ ko jox te loolu yi dara encadré wu ko woon mu ni loolu yëpp nag El Malick Ndiaye daan na ciy taxaw daan koy encadré bu baax a baax moom ñii di Ousmane Sonko loolu daal di xam le muy xam leen tamit nekk nañ fi 2 ans yoo xam ni daanaka assemblée ba ëppul li nga xam ni moo di enquête parlementaire ak yu ni mel loolu yëpp mu daal ci addu daal ci wax li nga xam ni moom mooy xalaatam ci boobee leen mbir di xam leen nag daal kon moom ay fonds politique yi nga xam ne doon na ko am li ko ci concerné 1,150 milliard la te loolu yi fépp foo xam ne waroon na faa dugg rek daan na fay dugg maanaam moom mën naa justifier dërëm bu nekk fan la ko dugal loolu it ay cadre yoo xam ni moom mu nekkoon premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daan na koy xamle muy xamle ni moom ak ki fi nekk njiitum réew mu Sénégal sax nag moom amuñu problème ci wàllum politique bu ko neexee mën na créer fukki parti waaye problème bi ñu am kay mbirum transparence la maanaam li leen jotal daal mooy manque de transparence boobu jàpp ne kon président daan na koy am ndax jàpp na ne daal mbirum transparence yi boppam moom moo leen boole muy xam leen sax nag daal moom mii li mu wax nag lépp ci mbirum yooyu lay koppar ak yu ni mel Cheikh Diba ci boppam mën na koo dëggal maanaam Cheikh Diba mën naa dëggal li nga xam ni moom Ousmane Sonko daan na koy wax muy xam leen ba tey tamit nii li Abdourahmane Diouf wax xam le ni moom mii day ñetti weer yu ne ci lañ ko doon nattalee 1,710 milliard nee na Abdourahmane waxul dëgg nii la ko waxee muy xam leen nag daal waxul dëgg li mu wax dara amu ci 1,150 milliard laa doon am daal di brandir li nga xam ne sax moo di ay preuve daal di xam leen nag daal ba tey moom Ousmane Sonko muy xam leen ni li nga xam ne nag moo di fonds politique yi nag moom di am ca fa nga xam ne moo di primature du bii mooy bu njëkk muy am ndax Abdoulaye Wade ci boppam moo ko indi woon ci atum 2004 mu commencé am kon ci réewum Sénégal ministre yu bari daal di koy am loolu yi kon muy weddi wax di nga xam ni Aly Ngouille Ndiaye daf ko waxoon daal di xam leen ni moom mooy premier ministre bu njëkk a am fonds politique te ginnaaw ba ñu bari ñu bokk ci Pastef daal di génn daal di koy weddi génnee sax ay article yoo xam ne daal day génnoon ci ay jamono di xamle yeneen ministre yoo xam ni am nañ ay fonds spéciaux wala ay fonds politique di ay premier ministre loolu yi kon ñuy dëggal wax Ousmane Sonko ji di weddi li nga xam ni monsieur Aly Ngouille Ndiaye ci boppam daan na koy wax ci loolu yi ba tey beneen wat ga ki nga xam ne jamono ji moom moo wut Ousmane Sonko di Al Amine Lo daan nay def benn publication ci page X moom mii nag daal daan na bind wax ju gàtt lool waaye ku ne mën cee am li nga xam ni moo di sa jàngatu bopp mu daal di bind loo xam Demba ma Demba gën laa xam Demba moom mi daal lii la daal di bind sases wolof loo xam ma demba gën laa xam ma demba loolu yi nag may laaj ngeen wax ma ci commentaire yi lan mooy seen xalaat lan nga jàpp ni moom la bëgg a wax moom mi nga xam ni moo di Al Amine Lo di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf